asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu jiitu kër gi ko ñaanal jàmm ak tawféex di nuyu personnel bi ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Masala di nuyu Soxna Gagne si liggéey maa ngi nuyu Asfal bu Alamine si transporteur si Yëmbal di nuyu aussi directeur au centre horticulture bu Cambérène fi ñuy tourné émission ñu ngi koy nuyu di ko jaar bu baax a baax a baax ñu ngi nuyu le colonel Moussa Fall ak commissaire Demba Sarr maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Soxna Ameth Gueye di nuyu le sapeur Mamadou Ndiaye bu amoo 5 ñu ngi nuyu ñëpp. ñu ngi sargal Ahmed Aïdara aussi di ko félicité si ndam loolu mu am di ñaan yàlla mu nekk njiglaayam. tey dañu ñëw si émission bu am solo ni ñuy wax si laajte ko muy asthme et exercice maanaam dafa bari ñu remarqué ni bu ñuy amee asthme suñu yëngatoo rek liggéey bu tar wañu def sport bu tar seen crise asthme dafay déclenché wu. et d'ailleurs bu ngeen fàttali ko Jeux olympiques yi amoon en 1984 à Los Angeles fële si États-Unis téeméeri athlètes yoo jël rek si biir compétition bi am na 20% yi am nañu maanaam ñaar fukki yi am nañu crise asthme avant compétition bi jeex kon ñu xam ni am na yenn xeetu asthme yoo xamante ni sport daf koy yëngal surtout bu dee sport bu tar mais nag lii problème bi mooy ki am asthme te mënul bàyyi sport am nan la war a def. mooy di def ndànk maanaam bañ di dem à l'excès et puis di progresser par étape saa yooyu def daw daal del def ndànk progressivement ba kër ngay am li nga bëgg te it booy daw da ngay tëj sa gémmiñ di nooyee bakkan waaw loolu boo ko defee yàlla mën na dimbali ba jafe-jafe du am ndax sooy daw def sport wala ngay liggéey bu mën a doon muy liggéey bu tar ngay ubbi sa gémmañ bu yàggee pour dafay wow soo woowee nag boo ngelaw la xaw a frais uppee tuuti rek dafay contraste boobu dafay indi saqat dafay déclencher li ñuy wax crise asthme bi ba tax na kon sooy yëngatu di liggéey lu mën a doon del nooyee par le nez del nooyee sa bakkan te bay nooyee gémmañ gi kooku mooy li nga xam ni dañ koy digal ñi am asthme. ñaareel bi aussi mooy di def nage mooy di féey baax na si ku am asthme dafay dimbali yaram bi te nekk na sport bu nga xam ne yaram bi supporté na ko lu mel ni tennis aussi wala jeu golf aussi mën nga koy def yooyu aussi nekk na loo xam ne daf lay dimbali à long terme même ba jafe-jafe yi wàññeeku sooy daw del daw ndànk bul forcer ba noppi su dee da nga am asthme sooy jug di dawi jëlal sa garabu asthme yaa xam garab tubaab ngay naan wala garabu olof boo mën a jël rek jël ko avant ngay dem sport soo ko jëlee 5 minutes rek avant ngay dem si kàttan yàlla na la dimbali ba crise asthme boobu dina ko éloigné dina tax du am. yeneen conseils yi ñuy jox asthmatique yi nag d'abord mooy lan mooy ñu moytu waañ wi xam nga waañ moom xëy na jigéen mënta bañ a togg mais odeur mooy xet googu di jóge si rosi beeg sóor bi ñoom sax yooyu bax bu yooyu génn si cin li su la duggee dafay déclencher crise asthme kon boo amee ku la mën a jàppale daal ba loolu du la sonal mooy gën wala bu demee ba rosi des nga jox kenn mu rosi ba yooyu passé nga ñëw àggale sa togg. ñu wàññi xorom aussi boo amee asthme consommation lekk yi am xorom da nga koy wàññi ndax dafay déclencher crise asthme ñu bàyyi si yi nga xam ne dafa am li ñuy wax métabisulfite ak glutamate monosodique éléments yi ko am da nga koy moytu bokk na si sàngara bokk na si vin bokk na si crevette ak yeneen fruits de mer yi yooyu boo ko dee jël dafay déclencher crise asthme ki am asthme dafa war a moytu aspirine aussi ak ibuprofène ki am asthme da koy éviter paracétamol moom mën na ko jël mais yeneen yi mën na koy éviter loolu lu mat a xam la nen bu ñu omelette aussi baaxul sa asthmatique bu dee bu ñu baaxal bi amul problème mais lu ñu omelette da nga koy éviter meew aussi di ko naan guddi gi te am asthme dafay déclencher crise asthme loolu jar na xam baax a baax ndax ñu bëri nga am jafe-jafe di faju yëf yi del si ndekete la ñuy jël
lii déclenché seen crise moom mooy tax loolu du gaaw wér. ñu ne nag bu la asthme dalee def la crise nga ne foo xamante ni jàmp na nooy def wutal café rek bu mën a doon sax café wutal café lu tolloog ku dumu ndaw rek nga def ko si kaas attaay rek def ndox bu tàng yëngal bàyyi mu tey nga naan doo ko suukal nag si kàttanu yàlla da koy arrêté boo amee chocolat sax boo ko jëlee si saa chocolat dafay arrêté crise u asthme boobu. yan lekk nag moo gën si ka am asthme mooy lu bari vitamine B6 bokk na si les agrumes yu mel ni limon wala orange wala pamplemousse soo ko dee jël daf lay dimbali ba espacer crise u asthme yi. avocat aussi baax na fruit avocat boo koy lekk daf lay dimbali. thon aussi baax na si jën yi thon wala saumon baax na aussi boo ko dee jël yàlla mën a dimbali ba nga am jàmm. pomme de terre bi baax na si asthmatique mais da ngay si bàyyi der bi xollit doo ko dindi soo ko boolee xollit bi si kàttanu yàlla di ko jël dafa lay dimbali. ngeen moytu yàpp bu bari graisse aussi te privilégié ginaar sans der bi kooku aussi baax na si alimentation ak banana aussi ak foie bu mu noon foie de bœuf nag muy bu nag bi muy resu nag moo si gënati ak lentille moom képp ku am lii di nu mu tëddee asthme di ko jël si kàttanu yàlla na la dimbali ba sa crise du jigante kon xeetu lekk yooyu mooy yi nga xam ne ki am asthme xool di jël bu baax a baax su ñëwee si question yi nit ñeen di tey ñaar la kii daal nee na ulcère gastrique moo ko sonal muy góomu biir ñu estomac la ñuy wax li koy faj bari na mais dañ leen jox tey ngi gis mooy le Pilostiquement réticulatum da nga koy wal ba mu nekk sunguf reen bi ngay jël wal ko ba mu nekk sunguf soo lekki nga tibb ko du mu ndaw def si kaat def ndox bu tàng ba mu digg nga yëngal bàyyi ba mu tey nga segg naan ndox bu tuus boo ko dee jël si kàttanu yàlla comme ciment da koy raaxat fu mu fekk góom fa lay yem. ñaareelu question bi kii daal nee na napp moo ko sonal feebar napp muy arthrose li koy faj bari na trop d'abord boo amee arthrose li ñu njëkk a digal mooy di jël lu am vitamine C tamaate bi baax na tamaate doom nag mais ngeen moytu tamaate loqati bi boobu baaxul mais tamaate doom bi ak vitamine C bi baax na soo dee jël agrume aussi mooy citron orange pamplemousse mandarine baax na soo dee jël poivron vert bi baax na di jël chou pommé aussi baax na yooyu dafa bari ak nappe bi dafa am vitamine C kon yooyu boo ko dee jël yàlla mën a dimbali ba jafe-jafe yi wàññeeku boo amee arthrose kon ñu ngi leen di nuyu leen jox fii leen tàggu fi ñu jox rendez-vous su beneen jotaay jërëjëf. Convoquer les élèves à maintes reprises parce que tout simplement comme ils ne font pas leur cours dans l'enceinte de l'établissement, souvent on enregistrait des retards, des absences, des fois même non justifiées. Mais comme vous êtes dans l'enceinte de l'école maintenant, ça va nous permettre d'avoir une œil sur vous, ça va nous permettre de vous contrôler et ça va nous permettre aussi de vous mettre dans d'excellentes conditions et ça va nous permettre aussi d'être à l'aise de vous donner des cours convenablement. Donc encore une fois, nous remercions le docteur Samba Ndiaye qui a un début sans fin. Tout à l'heure dans le discours de Sada Diao, il a dit que pourquoi pas faire une photo à l'effigie de docteur Samba Ndiaye et je suis tout à fait d'accord parce que c'est l'ancien président de la République Abdou Diouf qui disait que ku def lu rëy ñu defal la lu rëy et docteur def nga lu rëy war nañ la defal lu rëy. Encore une fois, je vais passer la parole à Madame la principale, Mesdames, Messieurs les professeurs et surveillants, chers élèves, par cette présente, je tenais à vous remercier au nom du gouvernement scolaire et l'ensemble des élèves pour ce service rendu à notre établissement qui est le collège Niarka Diagne. Votre geste, à savoir la réhabilitation du grand bâtiment et la mise en place de tables-bancs suffisants pour le bon déroulement des enseignements-apprentissages. Depuis le début de l'année, nous étions confrontés à un problème de salle de classe où certaines étaient logées à l'élémentaire, ce qui a permis à nos camarades de venir chaque jour se plaindre des conditions de travail qui étaient vraiment difficiles. Cette aide ô combien importante a donc été bénéfique pour nous et je tenais à travers le gouvernement scolaire, l'ensemble des élèves et des professeurs de remercier vivement le docteur et professeur émérité Samba Ndiaye qui mérite applaudissements et je vous prie, Mesdames et Messieurs, d'inscrire ou de poster la photo du docteur sur une des murs de ce bâtiment qui restera jamais gravé dans nos mémoires. Il y a toujours œuvré pour le bon fonctionnement des apprentissages, des enseignements-apprentissages, mais surtout pour l'amélioration des conditions de travail au sein de cette école.
un grand monsieur qui aime ce qu'il fait. Vous le savez mieux que moi, vous les élèves. Un monsieur très assidu, ponctuel, qui est toujours là, compétent dans ce qu'il fait. N'est-ce pas? Bye.